أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غناو بي ني سانت يالا جولي سي يونت بي عليه الصلاه والسلام نيغي نويو وا سيت jolof.com ييب سي ايميشن بيغا خامني موي ايميشن بو ماك بيغا خامني موي اتو كيرو ديناي ني نويو jolof نويو ادونا دي دالال ناك بوروم خام خام بو خامني كين دوتو كو بريزانتي موي كيغا خامني موي استاذ بيران سلان muy borom xam xam bu mag bo xamne kenn du tuddu xam xam ci rew mi te doko ci bolé ñu diko dalal ci site jolof.com bi ñu wara waxtane ay point yu am solo yo xamne mu jëm ci bes bu mag bi nga xamne mo nek suñu kanam muy ashura di ci dalal al muallim oustaz biran salan ñu ngi koy jox mu nuyo ba pare ñu doro xus ci waxtan bi a'udhu billahi minash alim min sharri shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثارهم واهتدى بهديهم إلى يوم أن يرث الله الأرض ومن عليها أيها الإخوان في كل مكان مبكي جوليدي اك فوغن مانا نيك ني نلن دي نيو دي لن زياره تي دي لن بلوق دي لن نيو في تي دار جولوف ci waxtaanu am solo wi nga xamne mom la mbokk mu tedd mi di cherif junju insha allah taala ñu war ci waxtaan ak yeen laant ci biir comme ni ko yonenti waxe ad-dinu nasiha su ko defee ñu ziaré ñep di balwaq ñep di wax rek ne lepp luñ fi wax yalla deppok niko yalla waxe ak ab yonentam te buñ paré it yiwa ak tuyaba ji yalla nako bok ak yeen insha allah taala jerejef oustaz ñi ngi lay fay bu baakha baax kon duñu guddal wax ji dañuy xous rek ci waxtaan wi nga xamne moy noxta yu am solo yoy buñu de oustaz suñu ne ashura ñu bëggoon nga wax ñu léralal aduna lan moy soloy ashura ashura ci bopam lan moy solom ndax rew mi baxo nañ ko defo ci ay point yu bari ñu bëggoon nak al muallim nga léralal aduna ñi lay sétan ci jolof.com ci lan moy soloy ashura waaw alhamdulillah rabbil alamin xam nga bis bi liko sabab moy yonent bi mo gaddaye makkatul mukarram je madinatul munawwar bi mi dem medina mo ag fa besu altine bi mi duggu madina altina takusan la fa duggu ñu téro ko tatagal ko sargal ko kune di xëccio pour mu dal ci yow bu mu duggé madina ba ca batse di dimas yahud yeb neyenti ak mom ba paré ñu xamal nako ñun dañoo or tay ñom yahudi mu ne len waaw lutax ngeen di wor tay ñu nako waaw bisu tay bi li tax ñu diko or moy bis bi nga xamne ci la yalla may yunt yalla musa ndam ci ko firawna manam bisu tay bi di fukkelu fan bi ci wër tam xarit ci la musa ci la firawna doon dabi musa pour upp ko doole ak faagaagal ko yalla farle musa may ko ndam ndam loolu musa amon ci bis ba nak dañ ci contane ba yowmal khiyam motax bu bes bi dikke rek lolou lañuy fatali bu ko defé ñu or ko di sante yalla di ko gëreem ci limu dimbalé Moussa ba mu am ndam ci ko Firawna comme ni ko yalla waxé yonnati bi alayhi salam leen ko ndey manit dana ka wor de nga kon fekk nañu koy wor kon dafa topando kon ndey manit dana ka wor ndax kenn gënuma yey ci Moussa ndax Moussa yonnata la manit yonnata la kon ñun ño bokk mission kon buma dikke fek ngeen di wor ndam lu mu amone ci ko firawna tamay ab yonenta dana len ci jappale or ko comme ni ngeen kay woré kon li mo andi bes bi sallallahu alayhi wasallam diko wor ci diwon sa yalla wacc koru wéru kor ndax bimi wor tam xarit bimi dem madina kor waccagul bimu demé madina ba am ben at kor daldi wacc bi kor wacce nak mu dajale jam mom yent bi comme yalla ko yoni mo xamal nit ñi ne len nak yalla wacc na ci yeen wéru kor mu shahru ramadan lazi unsila fi alquran lena comme yalla wacce nako li moy farata ji lama don def man tamuy lu bax dana continuer diko def ndax yent bi lepp lu commencé moy lu bax rek duko ba sañu ko lu bu tambali lu bax da koy continuer comme tam xare nak du besam besu musa la besu koram ñew na di koru farata gi moy wor koru farata gi ba pare nak continuer di wor besu tam xare muy fukkelu fan bi nam ko tambale won muy lu bax muy asora bi di fukkelu fan ci bisu tam xarit li motax sang bi sallallahu alayhi wasallam diko wor dundam yep dako wor bi mu wuji boromam fukki at yi mu def madina yep
amul ben tamxarit bu ñew te sayna mohammed oruko tahid wax na ci waxi bopam ne kep ku ko wor mom bes bobu yalla jegal la bakaru at atam lemm say bakar yalla bal lako ba pare wor nako tasoha moy bes bi ci seus di juroom ñentel bi bob amon na tuti sik sak ndax woruko mom waye nak at mujjumi bim ore tamxarit ba pare lané tam xaré de la daan wor waye buma yalla maye ma dundu dewon bu taaso ha ñewé dana ko wor mu juroom ñentel bi kon laché na pour né dana ko wor bu ko fa yalla bayé far yalla dogal awat bis bay ñew yalla mom ko kon joxé na kon mu melni kon sang bi num tudd rek ndigal la kon wor na tam bis tam xarit bi mo gëna dëgër mo gëna nek sunna bu dëgër mo ëpp tuyaab mo ëpp yiw waye téwul ku mëna woralé bisu juroom ñentel bi nga wor ko ndax ñent bi tuddoon na né bu ko yalla may mu dund fekk ka dana ko wor awa muy ñew yalla jël ruham kon li mo andi ciosanu bisu tam xarit ci walu histoire ma sha Allah al muallim ma sha Allah lolu leerna wa tabarakallah lolu ñu doon sentu ci yow lolu teunk nga ko ci ay wax ndax li sallallahu alayhi wasallam waxon rek né kaduna gat tabari jarim te teunk lepp waye teunk nga lepp yu solay ashura waye al muallim ñu gis fi ci rew mi di senegal ñu diko défé ay façon yu bari té ma bëggoon aussi nga léralal ñu ci yenn point yu def muy ci réy tam xarit dañu fekk ci ko ci misal bo xolé yunt yalla adama ci bis tam xarit lay ko yalla jéggal bakaram bal ko kon loolu makama bu reey la ñaarël ba yunt yalla no ci bis bobu la mucc ci gal gi ci la galam nga téer ci benn montagne bu nax jodiw ci ko ci bir iraq moy biko yalla waxe duggal ci gal gi ak sa njabot ndax asamana suuf dama ko bëgg gëndele ndox tay pour alak ñepp wa wahmil fi amin kulli sawjayn islayni kep ko gis ko ku ñew ne bëgg duggu jëlal père goor ak jigen ñi ci dess dama leen di alak même jabaram sax yalla dako alagal ndax gëmuton yalla gal gogu ne bim te paré di daw wa yatajri fi mawjin kal jibal bi mi daw ci xus di xur ci montagne di xus ci ndox mi ak 12 geeji mi ngi tek ci benn montagne bu wax jodi ci bir iraq la nek kéro ba muy téer nak no hin di muccu ak ñam ñam bokko nak mi ngi tombé bustam xari ko lolu benen mbir la deuxième bi mo yëp ci ibrahim kéro bi ko yalla yi mussal ci ba nit ko sax sanni won bisu tam xari la dajé moy bi féré bi nam roos dajalé mat bi da waxé ko am sax sa mat na ko indi jigéen ñi sax dem ba kuy lett di jaay da ngay lett di jaay di jënd mat pour def ci bënd ngir wara lak ma ibrahim parce que bobu mom kott moy benn jëm bu taxaw ne la ilaha illallah wahda ñep ay yéfal la ñep xéram lañu jaam mom kott mu yor benn tawhid bo gëm yalla ñu bëgg ko likité nak xamu ñu ñu koy def ñu gas bënd ko xam de ñet témer mètre ci suuf rokas ko mat ba mu jex ba mu fess del tal ko mu tak fukki fan ak juroom ba lepp nek ay xal ñu wacce sanni ma ibrahim pour rek halakum de waye gis nga sunu borom tabarak wa taala yalla kum and nga am ndam ban jele bu sanniko ba lenj bi sanniko ba muy dem awa muy ag ci sawara wi la yalla wax ak sawara wi ne koni bardan wa salam ala ibrahim ya naru koni bardan wa salam ala ibrahim fofa ken touru fa ndox ken fayu yalla ne sawara wi he seddal sedd bu and ak jamm ci koku de la fek sedd ba yam kep ibrahim lakut mbubam lakut ta sawara agone ci tangor fo xamne digeul asamana suuf lu naaw ci digeenti ko ci daal picci yepp dañ do daam ci digeenti ndax tangor mais ibrahim daal na ci bir def ñetti fan te mbubum lakko kon sawara mo tax borom xam ne sawara lu lakke yalla moy lakke parce que digeul bu amul digeul rek lak lolu min yaa bis tam xari moy do moy le ter yusuf min sañu ci bënd gi dom baye sañu ko fa ban for bis bu ko yalla xet ci bënd ga bis tam xari la dajé même temps bis tam xair la genn kasso kasso bi mu teud juroom ñaari momit yalla yusuf ci bis tam xair la dajé yunt yalla yunus momit gis nga ben biiru jeul bi ko wonno mu def 40 sur ci bir geej gi mok bi mok jeun wi di dem lekkatul dara no yunus sol lol jaxle lol ba yalla yakki won ko baata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bam ko waxe alquran fa tak mom rotu mu lim balaw la adaw kana min al-mustabin la bi safi bani ila yu azul loy mi ngi dajé bis tam xarit kon li lepp bo xol ci histoire tam xarit la dajé kon tam xarit bis bu reey la yonenté am na ci ay ndam am ci ay lettwa ba ci isaf nu maryam bis tam xarit lu ko yekati mu yek dem asman ñentel ba asman juroom benel ba mu ne asman ñaare mu ngi ci isaf nu maryam warfana makkan makkan aliyah kon lo lepp idris ci ko yalla ke ci mu dem momi ci asaman tok fa di xaar
L'islam, l'islam,
te yalla yi wat nga ne mom fawul fawul waaw uma khalaqna samawati wal ardha ma baynahuma lahibi kon afa asitum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un ndax da ngayena fof ne dama leen bind pour am pop ak tiaxa amna julit yi nak amna fu leen yalla arrêté ndax da no duggal ci diine ji lu bari lu bokul manam solo ko mbubum diine te du diine moy wasaye le sen itafaso diinum lahwan wala haiban wa kharajum al ayatu dunya yalla na baye ni nga xamne jeñal sen diine solo ko mbum mo xamne moy mbubum diine te jëm ji du diine su ko defé ñu kelooré kum tay tam xari tay li ci def ñu la mus tam xari fekk lool bokku ci ci misal reeni bokku ci amul fenn fu ko bind yonent bi defu ko ay sahabam defu tagine defu te ñu nek diine fofu lañ koy jëge lepp lu bok ci diine yonent bi neena nañ ko jëlé ci ñett alquran mom yonent bi ak ay sahaba alaykum bis sunnati wa sunnatu khulafa'ir rashidin ne la lu ngeen gis mu wuté li chambar leen ko su depp waxu sahaba yi def leen wala ngeen chambar mu depp sama wax def leen wala ngeen chambar mu depp alquran def leen waye bu wuté ñett yi nak tek leen ci suuf bok ci diine kenn du ko duggal ci diine tay neena kep ko xamne duggal nga ci diine lu ci bokul la nga def ak lan ca boole lepp yow xam yalla da la koy joxat ne la dem ak xamal fo jëm xamal ak mom man amila amalan laysa ali amruna fu radd lu ngeen andi ci diine te bokku ci dal la koy delo tam xare re bokku ci na nga daare re re ko li suñu adala bida bu ñaaw parce que da nga gis ko xamne ni da nga dem ba def ci lu mul comme tarask xam nga tarask mo gëna deug sunna mais da na ci koko man wala di sunna ba pare ci ki ko mom ki ko mënul bokut ndax yalla yëndi woon gis nga li wax da fa ray tabaski ba pare ray benen mais bi pour man la waye benen bi nak pour kep ko bokut sama xet da mu tabaski yëndi nak ko yëmu xiyam kon tam xarit koor gi mo deugal koor gi rek mo ci am leneen amu ci li ci di lepp amu ñu fu mëna sukkandiko ba andiko kenn mu ta andi hadith bu ko deugal wala aya boko deugale wala nga gis ko ci dundu sahabi te bu de xam xam ak xam diine yonent bay ñu gëna xam parce que mom la yalla yoni lepp lo xamne ni bayila ko fi sahaba yi indi war nañ ko ñoo de bu lu mu gisu ci ñoom war nañ ci def attention waye reer yi mom bokku ci fo fo su nga jënd garan fo su nga jënd nangam fo su nga def li def la lool suñu gëram bop la ñu dal bu bëgge reer nañ reer waye bu ko bolé ci diine nak diine nak lool lay bañ def lool la def ba pare tuddé ko diine dédé diine loi la bu teural ba pare do yok do wañ article la bo xam da ngay appliquer rek shamena wala taxna amul leneen do sos do sof jaaral ci xal mu jeex amul jaar ci ñal bi amul dem am yag nga route de tourner wat amul topé bu yag nga jatt ba yag nga delsi non lañu dundé ñun suñu diine jaar ci xal mu yag ñu jatt défé lu ñu neex delsi wat jaaral ci xal ba paré bolé ko ci diine kon buñu jaggé nan jatt ta xamné diine mom xal lu jubla wa an hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula yalla na xal wa ngi ni yaatu leer nañ ni aw leen ci moytu leen ñal yi rek ñal li moy yiñ ci fenté te bokku ci dañ ci top ba tuddé ko dina tuddu ci kon téré ji bokku ci amu fenn fu ko mëna bind li féré joxé amu suñu aad rek la benen bi ci dess moy amna benen affaire bu ci sew bu am ta moy da ngay gis lu ma xawma ñaaré nga xawma ñetté yi nga dañu la lay lañu lay taxay fofu ay danse mi ngi danse bi moy lélé dañ dañ nga ko force nit ki pour mu joxlé te lu jaaduul jaadu l'islam na wul lolou lacc dafa ñaan dafa haram wayam ci ko xamne amul aaju dafa haram parce que li ñuy lacc soxla wu ko amna lu lek amna lu ñu nan kon dañuy wayat deuxième bi moy leen nga def ci ko xamne dang koy wax ndax jigeen la amna jikko tuti soko la de rusul la ñaka dox man na jël sax lim amon dox la ba pare nak dem de sa xolam bu tang ak xol bu jeex ndax lim la jox soxla nako te wala mo la gëna soxla te bu lu ko joxul bo fa gene tek ko bat lolo muy noy nak ko def ba jox la yefum te fekk mo la ci gëna yeyo lolo it benen affaire la leen gis ko xamne ni sax day laqatu ñewé ñew de gëdam man gis la ñuy dugg ci kër ay jigen daw dugg ci sen salle de tej namu keneen ni ko xolam bu ciow xam nga lolo ra nga ko defé la yoy yeb nak bokku ci diine diine la dara rak wala dara dina do roy ken do la lo dina du nangu ko lor ken mais du nangu ñu lor la kon nam bay xel ne lolu bokku ci lu way mëna réré réré ko céré ye kep gi ñu kep amna benen sew sew da lay gis ku réré ba paré jël bol bi kep ci kep du lo haram na ndab lu ñu lek ndab ñam dafa tedd ñam yalla da ko normal yeen ci sallallahu wax ci lu bay aw ñam bo lekke ba mu paré bu déssé défaral ba mu jek jox keneen ku bëgg wala paré
raxasal kepp waye kepp ndab di ci tek ab ñaar nan xawma kan da ko jël sey ken xamul lool yeb ay khurafat ay bida la yu ñaaw bida yu yuudi yo xamne diine da ko ci ndax yiwul te diine lepp lu yiwul bokku ci diine lepp lu rafetu bokku ci bi ci dess moy walu tajeewon amna fuko magni sosé won liñ ci jumlon moy dañ ci da téré alquran dañ ci da téré alquran ñoo manam bis tam xari bu day bare da téré alquran diko jabatu ngay wax ay ma wax ay ñu jamanté parce que tajeewon baatu alquran teug jeewon na baat bobu la yak na tajeewon ba motax gis nga tajeewon alayya lool la lak ndax da ngeen yému ci man lool ba ñu nana tajeewon na won lay ñu nana tajeewon alay fek tajeewon alayya quran tu zamitu fasjudu lillahi wahdahu lool moy alquranul karim mais nak dañ ko don téré ñom man nga dañ ko dan jamé alquran diko jamé ni ko ñew ñi téré pour ñu mokal diko jabatu su ko defé lool ak ñu waye tay ni mu démé démé ko won so boba la ay ndonga dara nga def ay ndonga dara gisé ne ci dara ji ak seen sëriñ di jamanti ci alquranul karim waye tay li xew bokul ni xew ta moy goor sol yéré jigen jigen sol yéré goor loolu diko haram goor euh bu sol yéré jigen rek amna bakka jigen euh solo yere goor amna bakkar ndax kenn ku ci nek da ngay niru ko nonu oustaz fofu sax damay dama ci xawa lajaral touti ndax wax deug yalla liñu la doon la ci ashura wa tabarakallah kep ko am deug ak top xam nga ni leer nañ ndax li nga teunk wa tabarakallah li lay wax te li la yonentou bi alayhi salatu wassalam wax te li rek la l'islam li rek la ma sha Allah di kontan lol ci leral oustaz nga dugg ci lu am solo moy ci tajeewon bo tajeewon bo ngay gis dem na ba dina yak xelu nit ci yobbe ko sax mu def tashabbun nisa moy ci nuru nuru lu bopam ak jigen te lolu bok ci li lembe rew al muallim nga bok ci ñi nga xamne porteur de voile te so waxe ñu bari dañu lay deglu ndax sa wax xam xam la waxulo dara yi sam xel lepp li ngay wax tam alquran karim la te lu ñu sédé la motax ñu dalal la fi tay ngir na leer oustaz suñu la laaje ci li nga xamne moy waxi borom ñaari tuddi lolu tay oustaz buñu ci bëgge teunkal ay nokta rek ngir mu xawa leer tuti nan la ci oustaz mo xam ak lu ci mëna wax wa xam nga bo xolé ci l'islam dañ ko jangalé manam borom ñaari tuddi manam dafa nekk ñenti étape l'islam gor jigen da ko duggal ci ñenti xaj xaj bu nekk bi moy li nga xamne dañuy sol yéré yu koor mel melokaanu goor mais seen moromu goor lañu sëy doo leen gis mukk ba jàpp jàppee leen jigéen boobu góor jigéen la boobu bi xewal ca jamluñ ci yàlla góor boobu amoon ñu dem ba ñàkk am beneen bi feeñ beneen bi feeñ mooy góor gi xam day sol yëre jigéen takk longlong takk jaaru comme jigéen ba pare de sëyaat ak moromu mu góor parce que këlee moom góor la spécial fi fekk ko muy sey goor do japp lo ko jappé goor jigen man ndax melokanu goor la amé yéré ba yépp moy xawu lo waye bi mom day sol melokanu jigen tak long long lettu def lu nek fa paré nak di sey moromu mu goor moy benen bi moy am ño xamné seyru mais dañu wéré dañu sopp sen bop jëmi goor té jigen lay wala ñu sopp sen bop jëmi jigen té goor lay donte rapport amu sen digënté bobu ni yeenent bi téré nak bi ko ñettal nak moy jigen ak jigen comme nako tubab di wax lesbien wa mako jigen buy sey moromu jigen kon bo xolé ci l'islam mom ñu ko gisé ñett xéer la waye bi ci yees te yees ci moy bi goor sey moromu goor bo mom mo gëna graw bo mom ku ma ku ko sey ci mbett so amé benen mbett bo jaar tekki bo ku dugg ci auto gis ko bo mané wacc dugg ci benen dama wacc dugg ci benen auto salaw bo dugg fekk ko fa gindal foko fekk mu top tuxul dem bul bokk mom jotaay dem lutax yalla lu ko reub bakkar bu ko te reubam yalla moy ko xamne yalla ne kedd na leppam leg rek lay xaar ruham wat ma yobu safar am nga xam ni reubé iblis non la reubé non do te ñi ci ko suuf di julle di def lu ne yalla reubul na len may dalé mo tax ibrahim sallallahu alayhi wasallam benn bes abubakar jibril la wacc ci mom ne ko yalla neena ki ni sa reub keur ne genn te bobu ak goor jigen la gennel sa keur ki ni ci bir keur yent bi dafa genné omar abubakar amna ko nekkul keuram da ko genné non la la dakké ñu genn di leen sanni ay dal ñu dem waye bu dé ci jamono ali mom dafa ray lak imam ali mom dafa ray ba paré lak
sa ba yeb condamné ko nak lutax ngay ray nit ko nak mun mo xawla garaw mun man lolou la jang parce que da len ko xam xam parce que yalla mo bamay ray goor jigeni ci nitu la bamay ray bam do ngeu ci souf ba pare ci sen ko xam na ne dela mais teew dafa tawat sawara ci sen ko kon yalla ray na lak kon yalla mo jangale goor jigen nan ko ray lak wallahi fa am tara ali jaratin min sijid man do dina soobata en rabbi kalim mustafi yalla ne la ma wacc ci sen ko ma wol ba ci souf ci sen ko ba souf war len ku ne xamne ne souf ku war de nga mais teewul ya dafa wacc wat taw xal ci sen ko mu fekkale ci sen bir bamé mu nek ay tal yu tak ñu ba yow mo xiyam kon goor jigen islam haramal nako ittifaqan waro ñam waro lek ñam nan parce que l'islam bëgg dafa am ñoo xam islam dafa na len boycotté na len bandone man len na len embargo ngir ñu sonu delu ci bo gisé tay ñu leen goor jigen bu dé sax nam ko sanni ci bop armée tay bu ngui sul bu masalé bambel melni melni rek koy sulam ba pour la pour bëgg ki ko def ki ko mel jajju yow yow mi bëgg doon doom waaji bo gisé lool da nga dañuy demal neexuma nga bañ ko def bala la lolo dal li sax am na ñu mi indi pour def ko du soxal mais day jajj ki dund pour mu moytu ko kon li moy commission bi nga xamné mom la l'islam bis ci mbir mom kon nak ñepp ci wara wax ñepp ci wara wax yalla jaar ci mbedd mi julit yépp imam yi war nañ ci wax oustad ci yépp war nañ ci képp ku ci noppi taw wara wax dank la yalla yow ma ko wax képp ku am bunta wax ci ba paré noppi yoonte bi néna yow ma xam da nga lay sa borom parce que nak sakitu anil aqi shaytanul akhras yoonte bi ki xam deug xam ñu dana ciel shaytan bu tak la bi ñëm wal yasubina kon julit bi lepp lu dul deug war nako parce que bo dem ci la day doom dem na la fasikh tongo gaday ko walay walay li muslimin so auto fasikh dagulu ngay and ak katcho katcho moy ko xamne lu ko neex def lu ko neex wax boko xasse xam ci nit fum tok djugal foko sen teggel ko bok mom jotaay parce que ku yalla mere ku yalla reppul ku yalla mere reppul nak dalay moytu kon yoyu ay mbir la yo xamne war nañ ko meuna jangataat su ko defé xamne ñeenti goor jigeen yi ñoo am mais yépp haram ndax yentu ne la an la al mutasabbi'ina bi rijal wal mutasabbi'ati bi nisa'i yalla reppul goor ñi niru niru jigeen ci cholal ak waxi waye repp ne jigeen ñi niru niru goor ci cholal ak waxi ak doxi kon dal goor mom ku ko seen nel goor nga ne jigeen ku ko seen nel jigeen nga ne heure buñ xolé jigeen diko jaawale goor rek yalla repp nako goor heure buñ ko xolé diko jaawale jigeen yalla repp nako ndax wacc na andam duggal ci benen and bu mbokul lool mo andi affaire bok ci gassal al muallim wax deug yalla leer na xamna ni ñu dessé ci waxtu sax baretu waye nak la tabarakallah yow kula am xelam day dem ci lu nekk ndax xam nañ ni lu nekk mën nga ko leralal ci site bu la jolof.com bi ñu ngi al muallim nga doon wax nak ci wax bu am solo moy ci biru mborom ñaay tur yoon ma doon laaj nak al muallim ndax wayjur yi amul ci responsabilité ndax leg leg nga am sa doom muy and ak ay jigeen te do arko leg leg nga gis ko muy def loxom ak waxinam ak ay petcham di fecc ye fi jigen te waxulo ci ba nga am sa dom bu jigen muy sol cholinu gor ndax mang koy gis man ci aduna bi te yow wayjur du waxulo ko ndax wayjur yi ban responsabilité lañ ci am euleuk ci sen kanamu borom ndax te dom hitam dafa am lu ci yalla wax yoonentou bi am lu ci wax lan mo nekkon seen point bu ko defal ak muallim ni leral lo rek bu ko defal mo ñu jëntu wax waaw xam nga njabot mom kenn ëpp ci warugal wajur mi ko jur ki ko jur parce que bala ko yalla la kenn ëlle mom la koy jëk laay motax l'islam jangale ne goor ak jigen goor ak goor bu maté mu xalaf sax bu bokkam la xam nga tay ñun dañ koy jang ci walu histoire dañ koy jang ci téré fekk yu xoor yi wax ne ñaari goor bu faalé di teud rek bu yagge non dikkel le ndax seen yaay ñu di joñ dafa am lu tuddé kharisatul jinsi day kenn ku ne day ñoti sa morom lolay indi sax ñu banex ba lolu dikkel le motax ñu koy téré parce que tay bo xolé tay ñu téré sax ay goor yu bari ñu dajalé len ci ben place comme ça tay ni pression yu amé tay man nako indi goor ñu teud mat ma kalaf mat goor dara jotulé ñu teud ku jot ta am lu ñu yëg bu yagge rek ñu def yëfu goor ci kee da nek dal nga ci mënu motax l'islam ci côté sey bi muy bañ goor ak goor di teud chaque jour seen yaram di joon joon yu bok mais na malan ndax am na lu mëna jur deuxième bi moy bu dé ci walu melokan ci waxi nak doxi nak façon yoy ñu bañ goor nga jël sa doomu goor
wacce ko manam wala bajjanam kesse mu yar ko parce que doom bu goor bu ko jigen yaay rek bu ñagge rek mu dox doxinu ji sol solinu jigen wa waxenu jigen amé forme jigen mota ñu bëgg goor nako ji goor yar jigen nako jigen yar lool moy ñagale sayna muhammad gis nga ci l'islam toujours mi imiter doom bu goor bi di bañe yaro ci ay jigen ndax day tax xelam du mat ben da koy ñakkal fayda ñettel da koy nasaxal ñettel da koy toyal waxinam doxinam ay jëfinam ay façon xam ay système yépp yi jigéen di am parce que nak nit kene arab def nan bu lo wax nit ki kan la wala laaj ma kuko yaa laaj ma kuko yaa kuko yaa rek na mel lay mel lo tax kon toujours islam ci njangalé ak bëgg jamm am na goor yaro ci goor ñe jigéen na yaro ci jigéen ñe lool moy tarbiyatu islamiyya bi nga xamné ni mo ñu mëna may jamm su ko defé nak way juri di gëstu xol seeni doom lu ñuy def di ko lëñ bëgg di ko sét di ko day kump lool dana tax ñu xam seen doom ban tank lañ jaar ban tank lañ aw su ko defé lepp lo xamné ni yiwut wala santé na wala jaadul ci seeni doom da nga ko mëna dindi bala ñu ag fenn fa bala ag parce que kat dañu doom adama do xalé bu ndaw mi ngi meli gantax bu ndaw bant bu ndaw bo jëmbat bala bu dëngé sax bala défé ju bëtt ko ci toy toy bi waye lepp na ci toy toy bi waye amna fu mu toll ben mu dijji mëna to ci dara wala mu laggi wala mu aw mëna to ci dara wala boko bëggé ju bëtt mu dam wala la nga doon liggé dutul am kon dal ala kulli alim yentu al sallallahu alayhi wasallam wajju wone yowul khiyam bala nga dugg al janna yalla dana laaj sa digënté sa jëmbat alquran dina khu wal fusakum wa ahlikum nar fegal len sen bop safara en même temps ngeen febal fegal ko sen jabo te xamne yowul xiyam kenn dem al janna te sa digënté sa jabo leeru boy julli sa jabo du julli ngay wor ta jabo du wor nga jup ta jabo du jubut ngay tudd yalla te du tudd yalla ngay jang alquran te nga war len ko def lo wolen ko war len ko sant santo len ko war len ci yar yewu len ci yowul xiyam li nga doon lepp du la jëriñ dara ndax da ngay dem bo wor ta bi al janna ni te na la jang na dernier point waqifuhum innahu mas'ulun yalla ñek amul ben point bu déssé moy digam ak njabot sen digë njabot gi dess na ko defé ñu andi la andi njabot bi nak xol li la war ci njabot bi defo ci dara yalla do mëna def aljana parce que li da la ko denko te defo ci la la war kon nak ya len sank ya len nuyul ya len yak comme nak yak na reewul da ngay and ak ñun tabbi safar motax alquran bi moytulo njabot bo borom ko bo xamné dafa daw responsabilité ci jabotam wala mo ragal jabotam wala mo bëgg leen ba du leen tek ci trak bu saxé lima ci jaaxal nak dama koy wax ci conférence yu bari dama né wajuri légui dañuy yafal mais yaru yafal ak yaggu ben yafal moy da nga lek da nga nan am nga fo teud bo fayalé ba fañ la sa dara may ki wul mais yaru diiné mom sa yoni ko ci julleen sa yoni ko ci bu soye lo gat sa yo dekk ci bu soye lo yarax sa yo dekk ci bu meso wala mu xéta lol mo te gare fa sa yo dekk ci so correct mo xam lu bax lay def lu bax sa yo dekk ci yow dal li te moy na añ reer de ki bu waré sol yeur nako sol su fébaré fajé koku dang ko yafal koku dang ko yafal kon yoro ko ya ak yafal do ben parce que ki nga yafal su maggé alag la waye ki nga yar bu maggé yor la at nak alag kon lolou fokk wajuri baye ci xel bu ragal ko len mbé bu bëgg doon ba do parce que bëgg sa doon deug man nga tek ko ci ratu saxé day noppal noppal parce que dañu wone alal aduna ñaari ci gën alal aduna ñaari ci gën moy doom ju baax ak ju bok sa borom bo amé doom ju baax bo dundé mu noppal la so déyé mu dila ñaar bo ju bok sa borom lo ñaar mu nangu te fo jëm yalla and ak yow motax lepp loy xëttu ci aduna bu dé am nga jàmbot fexel ba tégg lén ci ratu saxé yoonte bi neena yalla yalla yere wajur wo xamné fexena wa baax ci jàmbotam ba duñ def mukk ñu leen di xol leen xet wala ñu leen ajibal yalla yalla yere bo wajju rahimallahu wa alidan ahada wala do ala birri yalla yalla yere wajju wo xamne sonu na ci doom pour doom ji am nam sonu na ci doom pour doom ji am muccu sonu na ci doom pour doom ji am siratul mustaqim bo wajju yalla ko yalla yere kon mel ñoo yeb ay wax la yo xamne war na ci baye xel responsabilité lu bu reere ëllëg yow ma xiyam dañu koy laaje comme ni ko yu ci waxe kullukum rahim wa kullukum mas'ulun ra'ayati ku ne ab sàmm nga sàmm bu nekk na danañ ko laaj ëllëg lam doon sàmm nan la ko doon sàmmee te fële dem del si amul retour amul de bu baaxee baax na dutul bon waaye su bonee bon la dutul baax fii nag bu baaxee mën naa bonat fii bu bonee mën ngaa ngi góorgóorlu nu baaxa lu la fi rëcc mën nga ko dabaatal waaye du fële fële moom mihaat la delluwaay amul la lay sax doon saax te walaay sax di moom
amu fa kon nak lé lépp nañ ci bay xel xam na suñu kanam inshallah ma sha Allah muallim wax deug neex yalla waxtan bi lèr na ta rafetna té kowé na lool té ma sha Allah wax deug yalla damay am sax ay nokta yu ma la doon bëgg laaj waye yow dang koy dal duggal ci biir wax ni wa tabarakallah ni ngi ñaan yalla yalla na yalla yok xam xam inshallah ta tabarakallah titeur nga pour jolof ya ndax du daara waye yow titeuru jolof ya ndax ma sha Allah ku la jital xamni jital na borom xam xam te ku la deglu itam te bëgg degg dina deglu la nañ wa tabarakallah ndax waxulo fi lenn lu neex kenn li neex yalla ak yeenatu bi tamu digle ko loolu nga fi wax te loolu nga wax ci rajo di ko wax pep ñepp sédo ko Sénégal gep wax deug yalla ñi ngi rafetlu invitation bi di contane ci wuy ci bi mu wuy ci wax deug yalla nga don ko wayef ku baax site bi nak sa site la muy lajolof.com yow ya ko mom kon dañu lay jox rek nga taggo muallim nga ñaanal yalla rew mi jamm ñaanal ko ñepp ñi lay sétan barakallahu yalla yalla defal na tawfiq yalla yalla matalel admi atu jamm atu xewal atu sutura atu teranga yalla gën ci at yi passé yépp bi jaay rasulullah bu ci gënalti yalla bu ko bel at gën lepp projet bu ci way tambal yalla ko yalla motali ci ci febar ñep yalla lu jox ni ci lijeenti ak lu mëna doon yalla ci yalla tek loxom ba mu lijeenti ko ñi nga xamné ñoo ne ci kasso yi te muy ay nattu yalla ngeen yalla xettali ci atmi ci barke yonent bi nawe bi ñu nek yalla ko yalla barke fa fepp na am barke te bu ci benn jot ak yonent bi ñi ngi ziaré solo faawé ci dëkk bi yépp ak iliman yi ak khalifa dini yi ak azati sey serigne daara yi ak imam yi di balaq ñepp di ñaan yalla zid yalla ko yalla continue yalla ci ndam gëna am yalla ci rizir gëna am yalla ci yalla tek loxom ba lepp lu jëriñ mu feñ ci julli yepp bokk ko jëriñu inshallah taala saraxenal sun bop ngir yalla ak yonent bi ak l'islam inshallah taala fo ñu fekk rek ab sarax lañ l'islam ñu taxaju yalla ko yalla jappale yalla ci yalla jappale assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf al muallim wax deug yalla loolu ñu ñokay sédé saraxu diiné nga def sa bop ndax fu la way wolo wuñ ko ya ngi leral xalé yu bari tay defal nga leen ci dëkk bi ma xam leen man te mu leer ma lool en tout cas ñu ngi rafet bu sa téway di la ñaanal yalla itam guddu fal ndax la yalla waxor rek ku am jariñ pour ay nonom dafa wara sax ci aduna ko nga te yow nonu nga wara man yalla nga guddu fal ba doyal ci barki yu ci bari salatu wassalam ñi ngi gëreem nak ñi ngi doon sétan fi ci la jolof.com di leen ñaanal yalla atum jamm bonne heureuse année pour ñun gi nga xamne ñoo gëm yalla gëm yëneentu bi ay julit doon émission bu mag muy ëttu këru diine yi ak muallim oustaz biran salam ñu leen di gërëm di leen sant ba beneen numéro inshallah.